Kenza mooy kan. Kenza maa ngi bàyyi xel la Kenza. asalaamaaleykum Cheikh bi ñu ngi lay ziar ñu bàyyi la nga nuyoo askan bi ci gàmmu bi bu ko defee présenté la ñëw wax ñu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي gannaaw sant Yàlla julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ànd seen mbokk seen xarit Cheikh Ibrahim Ndiaye di leen ko xam Cheikh Ibrahim Ndiaye ñu leen di tatagal di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi millati Cheikh Ibrahim di wax rek hadiyan li Ibrahim laa hijaab illaa an badaa linnaaziriina jamaal bési ziyaar la bési ñaan yàlla ndaxte Cheikh Tidiane wax na mu ne mulaqaatul ixwa xayrun min majaalisi zikr mbokkoo yu dajaloo rek mu ëpp ñu sax jotaay toog di zikkar jotaay gàmm jotaay dajaloo jotaay mbokkoo jotaay bëggante rek lillaahi wa rasuul benn jotaay bi jotaayu zikkër la ala bi zikrillahi tatma'innul quluub tudd yàlla dafay apaiser cœur yi gis nañ ne cœur yi dafa yàqu nit ñi léegi loo xam ne leen jot comme jotaay yu mel nii dafay apaiser cœur yi dafay tëbbu nit ki ci yàlla beneen bi yàlla jotaayu sant yàlla la yàlla moo wax ku sant rek ma doon yi la in shakartum la azidannakum kon jotaay cant la waaye jotaay loolu la kon ñu ngi ndokkeel suñu bopp di ndokkeel umma bi di ndokkeel Sénégal di ndokkeel aalam bi yëpp ci bés bu màgg bi nga xamante ni mooy bés bi gën ci bés yi ndax ki gën ci bés nit ñi moom la ñuy màggal ni Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni lépp lu yàlla bind lépp lu yàlla sàkk ñu ko sàkkee ci leeral yàlla mu aateeku Allaah wa aateeku Rasuul sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw topp yàlla yonent bi la fa nekk kon màggal bi fay màggal dëgg-dëgg topp ndigal li yàlla digal jullit bi mais nañ topp ndigal bi kon dëgg-dëgg buñ bokkee ci njabootu Cheikh Ibrahim ñoom nampatal ñu ci bëgg yonent bi nampatal ñu ci liggéeyal yàlla nampatal ñu ci liggéeyal lislaam kon dëgg-dëgg jotaay bi buñ fi toogee danañ ndokkeel suñu bopp waaye danañ ndokkeel umma bi yëpp ci xew-xew bu mag bu tedd bi waaye tamit di ci lancer message rek jëmale sa yeneen question yi ne kat jullit yi war nañoo góorgóorlu ci seen yoonu tool waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii alquran wax rek ba mu ñëwee rek ci la neen toxalu waaw ba mu ñëwee la neen dam yonent bi lu mu indi mooy yiw bi lan lañ di defar àdduna ñu ngi wax crise de valeur ci société bi ñu ngi wax yàqante bi ñu ngi wax soxorante bi ñu ngi wax ñàkk bëggante bi loolu yëpp lu koy waral mooy crise de valeur dafa bokk ci loo xamante ni tey buñ ne àdduna bi yàqute dëgg-dëgg foofu la yàqute bi tàmbalee waaye foofu la yem ñun nag ñu am liggéey boo xamante ni dañ ko ciy liggéey mu ànd ak suñu jamaa bi di jamaatu Nurul Haq muy mbir moo xamante ni lu tax ñu daf ko nampee ko ci Cheikh Ibrahim suñu turandoo suñu wasiila di suñu référence mu jàngal ni kat ne doomu aadama ginnaaw bi ñu ko yàlla waxee ci alquran doomu aadama mooy xalifaam ci kaw suuf nekk gi mu nekk xalifatullahi nag fil ard yàlla daf ko fi wàccee pour mu tabax adduna yàlla jox na ko xam-xam jox ko leer ngir mu tabax ci àdduna te yonantu bi nga xamante ni moo ñu fa dajale tey ñu koy waxtaanee tabax na xeet bu dëgër ci xam-xam ci njub ci ragal yàlla ak ci bëggante ak ci yar ak teggin kon ñu jullit yëpp ngir ñi defaru seen bopp war nañoo defaru ci leer
wala ñu defar ci yar ak teggin ngir xeet biñ bëgg a tabax ñu tabax ko comme ni ko yonent bi tabaxee incha allahu taala te loolu ñu ngi koy ñaax ndaw ñëpp di ko ñaax daayira Jamaatul Haq ak yeneen daayira yëpp incha allahu taala ngir ñu liggéey ci loolu ngir xaar sa yeneen daay pour mën a yaatu. question bi ci topp damay sama xel day ñëw ci maarifa ak faydu yooyu noonu lan nga ñu ci mën a jukkil tuuti. waaw maarifa ak faydu luñ la ci mën a jukkeel rek maanaam laaj bu simple la waaye laaj bu yaatu la. loolu nag ñu toog waaw maarifa lan mooy maarifa ci gàttal maarifa mooy xam ci français mooy savoir xam nag mooy tàqale nit ki ak ñàkk xam ak réew loolu mooy jëmm maarifa Cheikh Ibrahim ba muy ñëw di liggéey cëslaayam ci maarifa la ko teg ndax xam na ne cosaan yi lépp ñu ci cosaani xam ba yàlla waxee wa allama aadama al asmaa kullaha ne xamal naa doomu aadama mbooleemu tur xamal naa ko asmaa yi xamal naa ko sifaat yi xamal naa ko azaat yi day nag jëmmi maarifa loolu lay ñëw di ko tekkil doomu aadama yi ndax ñàkk maarifa mooy li muy waral ci société mooy problème yi di xew yëpp bu ñëpp dellu woon ci seen bopp rek dellu ci seen borom te suñ delloo seen borom rek xam seen bopp ndax li ñu fi wax ni yëpp crise de valeur yeeg société bu yàqu day warante yeeg biir néeg sëy yeeg biir école yeeg biir marché yeeg biir média yi problème yi fa am yëpp dañuy ñàkk a xam yàlla moo waral ñu def yéen ñi doomu aadama su xamee yàlla benn dina xam ne kat sa wërsëg nekk sama wërsëg nekk sama wërsëgu jaam bi laata jaam bi di ñëw ci àdduna yàlla bind na ko ci lawhul mahfuus léegi nag da ngay gis nit ñi ñàkk maarifa waral na soxor bu bëri ñàkk xam la kon Cheikh Bara dafa ñëw takkale diggante xam ak ñàkk xam indi la ci maarifa ngir dindi la ci réer maarifa loolu rek lay tey nit ñi nag dañ koy bëgg di ko théorie lu nekk c'est simple nit ki su xamee dafay xam boppam dafay xam boroomam dafay xam boroomam dafay am savoir si boppam dafay am sakina dafay am daal parce que dafay xam te nit bi su xamee rek day jëf-jëf yi ñu ko xam li ngay gis ci société bi yëpp muy xew ñàkk maarifa doomam ndax nit ki su xamee du def yenn jëf yi nga xamante ni jëf yi suufe yi ndax doomu aadama moo gën a kawe loolu ndax yàlla mënu bind doomu aadama ne ko yow yaay sama représentant ci kaw suuf xam nga loolu lu ndaw léegi nag liy jëmmal sa xilaafatu ci yàlla ci kaw suuf pour nga tax àdduna mooy nga njëkk a xam sa bopp nga xam sa bopp loolu dina tax nga xam sa rôle ci société bi nan nga war a taxawee est-ce que da nga ñëw fii ci àdduna pour doon téléspectateur non doomu aadama dafa ñëw ci àdduna bi ngir doon fi quelqu'un mais ñëwoon fii pour ñëw pour doon téléspectateur di seetaan dafa ñëw pour doon quelqu'un te loolu maarifa moo koy maye Cheikh Ibrahim moo ñu ko Cheikh Ibrahim moo ñu jàngal lan mooy xalifatullahi fil ard Cheikh Ibrahim moo ñu jàngal lépp lu yàlla wax ci alxuraan moo ñu ko misaale ñu ko ci wax bu gën a yomb gën a oyof pour nit ku dégg ko mu yomb ndaxte jullit yi tubaab yi wala occidentaux yi dañ leen a nax ba buñ ne l'islam rek dafa am fu ñu leen catégorisé buñ ne maarifa rek dana am ñoo xam dañuy ragal daan la maarifa boobu bala nga koy def da ngay dem wérdu boo wérdoo am naa sax mun nga cee dof yaa ngi dégg waaw am na yu ñu dee wérdu la ay turu jinne wala yo déedéet maarifa tekku la maarifa mooy tekk xam te ñëpp a bëgg a xam ku bëgg a xam nag da ngay jaar ci ki nga xamante ni moo yor monopole pour xamal te soo xamee rek yow doxali ku xam lay doxee te ñun ñëpp moom la ñuy ñaan assurance quoi assurance da ngay am assurance sa bopp da ngay am sax sécurité parce que da ngay xam ci li ngay dox lan la da ngay xam jaamu yàlla gi lan ndax tey ñàkk maarifa moo tax yàlla mi ngi wax ci alquran inna salaata tanha anil fahshaa wal munkar
mu ne jullit kat dafay effacer ñaawteef te tey bëri na jullit yoo xamante ni tey lañ dàq jullit te tey la ñaawteef bi gën a bëri. loolu ñàkk maarifa moo koy waral. ban façon julli la ñuy julli ban façon azaka la ñuy def ban façon jaamu yàlla lañ def ban façon aji màkka la ñuy def dam màkka te xamoo ci la ngay dam lan la maanaam yow sa dam màkka moom da ngaa dam si zahir nii rek mais des ngaa dam di julli tamit te julli mënta effacer say ñaawteef mooy yow da ngaa taxaw di julli rek si say cër mais des ngaa julli ndax quintessence connexion dëgg-dëgg amoo ko te loolu ñàkk maarifa mu ko kon maarifa bi sifati la am kalima bu oyof la mais kalima bu vaste la bu yaatu la mais nag lu gën a simple daf lay tàqale diggante réer ndax gàcce la ci mbindeefu yàlla bi yàlla ne la yaay sama représentant ci kaw suuf nga am loo réere tey fu mu toll ne am ñoo xamante ne dañuy jaamu safara di jaamu aljana loolu ñàkk maarifa rek la parce que aljana mbindeef la safara mbindeef la lu tax yàlla bind ko am na lu ko waral lu tax yàlla sàkk yëpp am na lu ko waral soo ko xamee ne da nga tinkeeku da nga gën a xam quintessence safara ak aljana lan la au lieu nga bàyyi fi jaamu yàlla di dem jaamu safara mooy yow kon jaamu taw safara da ngay naxantee yàlla pour dugg aljana te loolu ñàkk maarifa moo koy waral te yàlla li mu bëggoon ci jaamam bi mooy mu xam ko ndax arifuuni qabla an ta'buduun am lay lam ta'rifuun kayfa ta'buduun maarifa nag loolu lay joxe daf lay jox nga xam ni ngay jaamu te loolu ëpp solo boo xamee ni ngay jaamoo rek bu ko defee jëf yu ñaaw yeeg yëpp yi sonal doomu aadama yi nga xam ne dafa toppee doomu aadama ca aadama ak hawa ba ne yàlla sàkkee bind leen ne leen garab gi kat bu ngeen ko laaj ñu laal ko dañoo ñàkkoon maarifa kon ñàkkee maarifa nag da ngay dañ ci yow lépp looy def rek jëfi ku xam ngay xam te da ngay ànd ak xam-xamu yàlla ndax maarifa xam-xamu yàlla kon dëgg-dëgg loolu mooy am maarifa macha allah pays bi nag il faut mu wax ñu la mooy pays bi dañ koy dégg rek. pays bi la mooy pays bi. xadara. waaw waaw xadara waaw xam nga dañ ne wax xadara pays bi pays yàlla bi pays Mawlana Cheikh Ibrahim pays kawnu bi pays yaatu na c'est vaste parce que arabe la mais ci ahlu suufiyanke buñ ne pays bi dafa am lu muy teg voilà doo demee si suufiyanke yi ñoom dañoo am seen langage boobu. buñ ne xadaratul ilaahi rek am na lu muy teg buñ ne pays bi tamit dafa am lu muy teg waaye ci kaw gàttal buñ ne pays bi mooy pays bi nga xamante ni aarifu na dañ fay dajee mooy ñu xam ni loolu mooy xadaratul ilaahi maa ngi dégg tey démb rek maa ngi koy wax benn waaye ma ne ko Medinatu Cheikh Ibrahim mooy markazil fuhumi wal maani mooy centre bi nga xamante ni mbooleemu dégg-dégg yi dafay dajaloo mbooleemu maanaa yi dafay dajaloo kon mën ngaa wax ne xadara bi ñu toog mooy xadaratul ilaahi parce que li fi dajaloo ci ay borom xam-xam ci ay aarif ci ay gox yi fasanti ko te dara dajalowul leen lu dul yàlla ak yonantu bi bu fekkoon ne dañ fi dajaloo ngir jëmmi Alaaji Ibrahim Niass bu juddoo Taïba kon du demee nii ñuq bi lan la mooy yàlla moo leen dajale ci cosaan ba ñëw fii wut ci yàlla waaye fañ jugee ko tamit yàllaa fa nekk waaye dafa am benn centre boo xam foog ñu dajaloo fa ngir ñoom ku ci nekk connexion bi ngeen am ngeen koy waaw fa lay tibbante di ko tibbante waaw kon xadara pay bi buñ dajaloo rek aarifu na buñ dajaloo rek ñu pay la fa yàlla kon ci kaw gàttal may gën a gën na yaatu ci arab buñ ne xadara rek mooy teew voilà moo tax fu góor yàlla yi dajaloo rek jëm yàlla bi teew jëm mi xam teew na jëm mi tëbb teew na jëm mi mahabba teew na kon dëgg day ci kaw gàttal xadara maanaam loolu lay teg fu ñu teewee rek pay yàlla bi moo teew ahlul qudsi ñoo teew macha allah yonentu yoo teew axtaa bi ñoo teew
labdaar yi ñoo teew ñëpp a teew fu mu toll jëm si waxtu bi ñu teew ndax centre bi instant bii nii ñu ngi yëngatu ñu ngi branché wante ñu ngi joññante wante connexion loolu waral tey sax si pays xadara bi fu mu toll. cheikh bi ban yóbbal ngay joxe ci gàmmu bi en tant que koo xamante ni ndaw Cheikh Ibrahim bokk ci ñi mu tànn pour ñu jàllaleel koy message bi may joxe rek mooy ndaw Cheikh Ibrahim yi risaala bi nga xamante ni Cheikh Ibrahim teg na ko seen kaw maanaam ñi jël risaala bi ñu accepté ko te di ko doxal di ko doxee waaw ku xam Baye ci ay doxalinam ci waxuma sax si baatin rek si zaahir rek maanaam dafa doy sëkk àdduna bi ci biir saa bu ne dama koy wax ma ne woo rawatina ñun waa Médina ak képp koo xamante ni da nga aju ci Baye ak taaju dëkk ci Médina nekk toppam war nañoo góorgóorlu teg Baye rek daf ko seetu ci yitte bi mu am ci xam-xam ci yitte bi mu am ci àdduna ndax kat diine ak jamono la benn mënta dem Baye sa moom te boo xoolee Baye ci taar bi ci sànce mën a bëgg lu baax ak bëgg lu rafet dafa am lu lay jàngal bu fekkee nitu àdduna nga sax mën nga ne sëñ bi de sëñ bi bëggoon àdduna ndax foo ko fekkoon ay brodé yu cher lay sol ay parfum yu gën a cher dugg si avion yi di dem ba London di jëli foofu ay rendez-vous mais Baye mi ngi lay jàngal ne jullit moo gën a foor lépp jullit moo gën a foor lépp te nit dafa am loo xamante ni soo ko melokaanoo du yëfu zaaxir parce que àdduna koo gis muy melokaanoo àdduna rek bëgg ko dafa sax si xol mais wane na ne kat taar bi taaru yàlla ndax lépp lu taaru mi ngi reflété woo ci jëmm yàlla ci lépp luy xeeñ neex mi ngi reflété woo ci xeeñu neexu yàlla ji lépp lu baax mi ngi baaxee ci mbaaxu yàlla ji boo xoolee tukkee bi yeeg président yi doom toogal nguur yeeg am lu muy jàngale te jàngale boobu képp kuy toppam war ko jël ndax Baye dafa jëloon responsabilité ci nu diina di doxee ak ni àdduna di doxee ndax boo xoolee ni diina ak àdduna tawxiid dañoo nuroo ndax bés toog nañ ñuy def benn gàmm muy wax ci kasitam bi ne boobu américain ak Russie dañoo dem ci jaww ji gars yi di yéemu naan gars yi dañoo dem ci jaww ji bàyyi na dëgg julli dee ñàkk boobu maanaam yàlla mi nga xamante ni moo sàkk américain bi sàkk Russie bi sàkk africain am na vidéo bu nga xamante ni ci vidéo bi mooy vidéo bi gën a ndaw ci vidéo bi muy Shu'ara bés bu ko explosé woon àddina bi tukki ñoom yéemuwuñ ci vidéo yàlla boobu di yéemu ci ñu daw dem si jaww ji mooy kon taalibe Baye war na dépasser si niveau bu baaxul ndax boo amee sëriñ xoolal lam doon wax ci 1960 ba tey dafa nekk un jour mooy xoolal longueur d'avance bi nga xamante ni am na ko par rapport ak yenn jiitu l'islam dafay am vision sori taalibe Baye noonu la war a ci yitte ci xam àdduna ci xam tamit naka la ñuy branché woo ci àdduna ci nga gis muktamar yi nga xamante ne dafa daan daw ci international loolu yëpp xam àddunaam moo ko jox kon war nañoo jël koppi ko ci loolu koppi ko nag ci côté bu positif ci côté bi ñu ko doon déggee ndax Baye amoon na ay xaritu ay chrétien ñoo xam duñu ay jullit ku xam ko am Nkrumah président ancien président Jammeh chrétien la maanaam pour war na sëñ bi fi muy gisee àdduna te am na sëriñ yoo xamante ni tey bu chrétien ñëwoon sax ñu ne man du ma nuyu ko du jullit xoolal nu mu teree dépassé nii xoolal dimension boobu rek maanaam da ngay def jàngal rek xoolal dimension bu tudd xaritam 15 la. seen xam bokkuñu gëm-gëm te teewul ànd gëm-gëm. te ba muy ñëw di xam Baye dafa doon sàkk ci moom dafa am lu mu sàkk ci moom dafa Baye dafa demoon Gaana mu fexe ba gisanteeg sëñ bi ba mu ko njëkkee gi dafa sàkk ci moom ne ko kat man de damaa bëgg a doon jiitu réew mi dëkk bi nag boobu nga jiitu te boobu doomu daal
bàyyi sëgg ba mu yàgg mu xool mu ne ko ah mu ne ko waaw maa bëgg a jiite dëkk bi waaw ne ko ndax am nga parti politique mu am mu ne ko créé ko bis ni ki tey mu ne ko waaye boo créé parti politique dañ ci dugg kaso te boo génnee ci kaso dafa doon jiite réew mi loolu lay relation diggante baay ak doom dem nekk ba nekk diggante waajur ak doom te pourtant ku am pour di tudd xoolal baay li ñu jàngale xoolal baay dam na ba jox baay sax ay oto yoo xamante ni oto boobu ñu ko midee gaana mu woo président Senghor ne ko sama xarit bi de sama sëñ bi oto boobu noonu moom maa ko may te bu ñëwee maa lay ñaan nga bàyyi ko mu dawalee ko noonu oto boobu noonu la ko bàyyi dawalee ba ni mu génnee àdduna xoolal ci xam àdduna xam taamul ak doomu aadama bi mën a jëflante ak ñoom ci humanisme si nite te du wax ak ñoom xaaral laa du wax ak ñoom xaaral rasul waaye dafay wax ak seen am parce que am boobu ruux yooyu ñi ñëpp ñoo ko bokk waaye dafay wax ak ñoom ci ñoom nga gisaat damoon na Kaahira ñu àndoon ak ñoom Oustaz Égypte bañ gisantee gan yi ba pare mu am benn journaliste bu ñëw di ko interroger ba pare mu gis sëñ bi gis xaalam ak mu mel mu am lu ko jël si sëñ bi rek boobu sëñ bi waxtaan na ci affaire adduna yi ba pare waxtaan ci tariqa tijaan yi ndaw si ñëw si sëñ bi rek ne ko man de dama bëgg nga may ma tarik journaliste bi fekk mu ngi sol su fees mooy journaliste yi ñu sol noonu rek ñaan ko loolu bàyyi na ko bisimilah mën nga ñëw mu ne ko ak li ma sol nii bàyyi na ko ay ca bisimilah ni mu ñëwee noonu mu jox ko wérdu bi léegi ba mu demee ba ci hôtel bi mu laaj ñi mu àndaloo parce que xoolal na muy jàngalee nii xam na ne gars yi gis nañu affaire bi mais am na luy daw seen boobu ñu naan waaw sëriñu lislaam bu toll ni bàyyi ak jigéen bi lu mu sol lu mu daggee lu mu nangee mu ñëw di ko ñaan wérdu mi ne ko ñëwal ma jox la ko te ci foofu la ko joxee wérdu ci tey ba mu demee ba ci hôtel bi mu laaj leen ne leen ndaw soosu de xam ngeen lan la ma doon demandé. dina ko lan la mu doon ñaan wérdu ba mu ñëwee ci lu mel noonu melokaan boobu ci laa ko joxee wérdu mu ne lu tax laaj leen ma lu tax ma jox ko wérdu ñu ne ko sëñ bi lu tax ma jox ko wérdu mu ne damaa xam ne bu wérdu tijaan bi doonee dëgg ci moom dama soppee. c'est ça. wala dimension boobu. dëgg la. xam na ñun taalibe yi. ñun jullit la wax xataa ñu nekk taalibe dañ jël kii mooy Cheikh Ibrahima. ci dimension ci xam-xam ci bëgg yàlla ci xam doomu aadama. ruux buy dox rek xam na luy dox lan la ak lu nekk ci moom. loolu nag mooy jëmbi ma kon ñu ngi ñaar ndaw ñi ku mel noonu soo ko amee ngay jël dëgg la abiyaat yëm sadd baax na. téere yum sadd baax na yum bind yëpp baax na mais nañ jël jikko jéego gën a kawe ndax yonent bi nañ ko taggee innaka la ala xuluqin hasan loolu ku amul jikko yu kawe moom kon nañ jël jikko yi dana mën a wax ak doomu aadama bu nekk xattaa sax su ngeen bokku diine su ngeen bokku ngëm-ngëm ndax doomu aadama yëpp njabootu yàlla doomu aadama yëpp njabootu yonent bi kon bàyyi foofu doon waxee ak ñoom te loolu tey yaatal na liggéey bi foo xamante ni ba gis Nigéria li mu fa am ci ay taalib nga gis Ghana li mu fa am ci taalib nga gis Bénin li mu ci am ci taalib pourtant ba ñu wax ak ñoom ñëpp du daan wax ak ñoom sax si anglais bi lugatul arabiyya rek la doon wax ak ñoom yaa ngi dégg mais suñu wax ak ñoom mi nga wax ak ñoom ci kalima ci baatu al insaniya humanisme foofu lay capté ruux yëpp ndax nag mënoo nekk représentant yàlla ci kaw suuf te mënoo nekk safiru rasulillahi ambassadeur rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon kii mooy Cheikh Ibrahim kon ñun am nañ bibliothèque am nañ université boo xamante ni ci ay jikkoom rek ci ay tukkeem rek ci ay alaakaam rek jàngale la waxuma laa téere nag doo gën lii daal lay ñaax ndaw ñi su ko ñaax daayira yëpp association yëpp yëkkati seen i yitte waaw ba muy dem Nigéria amutoon sax demam bu njëkk cartable rek la yóbbu xamutoon sax fu mu waaw kii mooy jëmi maarifa loolee maarif parce que xam ne ne fa mu jógee yàllaa fi nekk
fi mu jëm yàlla fa ne loolooy maarifa fi mu jugee ko yàlla fa ne fi mu jëm yàlla fa ne parce que yaa ngi dégg kon nañ jël jikko la ci moom waaw loolu daal la ñuy jox ndaw yi ñu jël fexe jël message boobu ci Cheikh Bara. jërëjëf sëñ bi ñu bàyyi la nga tàggatoo askan wi. waaw li ñu tàggoo rek ñu leen sant di leen gërëm wax dëgg fa yàlla yow nit ku baax nga parce que xaw ma dañ doon ñëw ci koñ bi rek nga tourné xam naa gis bis bi rek nga ne ah fii de war naa fee dugg daf fi interview loolu dafay tettalante ne jëmmi mbaax mi ci yow waaye jëmmi maarifa mi ci yow ndax sax xaatal naxul bu nga duggee rek danga ne am naa lu ma fa war a mën a wane waaw wax dëgg fa yàlla loolu day tettal na ku xam day tettal na ku yaru nga yaa ngi dégg day tettal na ku am professionnalisme la ci li ngay def kon dëgg-dëgg ñu lay seedeel loolu ndax xaw ma la xamoon waaw ñu ngi doog gisante nga ñëw romb rek dugg gis na naa la kon loolu du caméra bi mais loolu dafa am lu muy symboliser ci jëmmi nit ki voilà parce que ku nekk daf ñuy interview ci àdduna dafa amee daf li nga acte bi nga def day wane ne kii dëgg-dëgg jëmmi xam la jëmmi yàlla jëmmi mbaax la kon ñu ngi lay ñaanal yàlla yëkkati say maqaama yëkkati say dara rek chaîne bi nga yor ci liggéey yàlla ko yàlla yëkkati ba mu doon ay chaîne yàlla tasaare ko yàlla may la tamit ay yeneeni business sax yu nit yi yàlla mën na ko yàlla ko yàlla dal leen kontaane bu baax di mbokk yi ngeen bokk ci liggéey bi yëpp di leen wax beneen yoon di ndokkeel suñu bopp waaye di leen ndokkeel ci taxawaay bu rafet bi ngeen xamante ni yéen a ngi koy liggéey ndax bokkoo dem ci ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci Médina di fi wane nag suñu yéen ngi xool lu baax la ñu koy exposé foofu la ñu xaar ndaw Cheikh Bara kon dëgg-dëgg ñu leen jaajëfal di leen tatagal di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala